أسير مع الأبرار حين أسير وظن العدا أني هناك أسير. Sëriñ Tuubaa ngi bàyyikoo ci këram gi mu sañcoon ca Mbàkke Baari ngir jàng ak jàngale ci bisub samedi 18 safar ci atum jey sachin di 1313 dëppoog le 10 août 1895. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne at mi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi ci la doomam ji gane àdduna di Cheikh Mouhamadul Bachir ci weeru maamu koor wa wala ca baraxloo. bis bi sëriñ bi génne këram Mbàkke Baari nag mooy tombeek bis bi nga xam ne ci la commandant bi bàyyikoo Louga jëm si ci moom ñu daje ci dëkk bu ñuy wax jeewal ci ngoonuk bis boobu. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ku ñuy wax sëriñ ma Bànji Njaay te ñu gën koo xam ci Bànji Xujja bokkoon ci ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba muy wuyu ji nettali na ko ne keroog ba ñu àggee jeewal dañoo amul woon dara ci ndox te satal ak sëriñ bi muy jàppee it dara nekku ca woon ci ndox te Sëriñ Tuubaa moom daawul tiimal wenn waxtu. ñu jaaxle lool nag waaye diir bu gàtt rek lañ ca teg jekki-jekki rek gis benn waay bu ñëw yanu am ndox mu bari. ñu dem wax ak moom waaye xamul li ñuy làkk ñu nit xamuñ li muy làkk. ci noonu ñu daldi tàllal defukaayu ndox gi ñu yoroon. waa ji soog a xam ne dañoo bëgg ndox mu daldi ñuy duyal ba mu fees ñu naan ba màndi. Sëriñ Tuubaa jàpp waa ji dem yoonam te xamaatuñ ci moom dara dégguñ it làkk wa mu doon làkk. loolu nag kéemaan gu yéemale ci sëriñ bi. bañ jullee tàkkusaan ba noppi nag ci la nasaraan bi doonoon commandant xare bi ñëw ci sëriñ bu mag bi ngir bëgg a wax ak moom. Sëriñ Tuubaa nee na ma daldi wëlbati sama kanam jëm nee bañ koo xool daldi jublu ci sama boroom daldi jàng bismillaahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. naka mu def loolu rek moom sëriñ bi waa ji daldi mel ne ku ñu lugg mer ma mu meroon daldi giif. sëriñ bi nee na mu mujj nooy lool ci man daldi génn fa mu nekkoon dem ci ay soxlaam. mu ne foofee ca jeewal fa la Sëriñ Tuubaa fanaan. bi mu xëyee ba julli suba ba noppi nag ci lañ daldi laxas jëm kokki. bañ demee kokki fa lañ yendu. foofa ca kokki fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee xasidaam gii di asmaa ahlu badrin. keroog ba ñuy jugee kokki jëm Luga mi ngi doonoon guddig altine te guddig ñaar fukkeel ga. Sëriñ Tuubaa nee na keroog ba may dem Luga maa ngi war ci mool wutu doxawnullah di fas wu gaaw woo xam ne ñi ma doon jël si sax coono bu ne dinañ ko daj ngir dab ma te duñ ko man. على من به قد جاءنا منه منذرا صلاة تقيني السوء حيث أسير.